cours arabe jàng wolof muy nekk ci jàng ijji bi nag mooy cours bu njëkk ci seen chaîne le temple du savoir kon ku gis vidéo bi rek mën nga abonné tey like vidéo yi ngir li nga xam ni mooy topp ci nga mën di ko jot. boo xoolee page 1 nee na la arab am na 27 xaraf muy 28 araf yoo xam ne ci lañu tëggee baati arab yëpp mooy kon tous les mots arabes ci 28 chiffres ou 28 lettres yooyu noonu lañ koy composé waaye it yooyee mu ne la 28 araf yooyu de am na ci ñaari ordre mooy tegalin ñaari tegalin la am na boo xam ne ngi tàmbalee abajada mooy a ba ja da bam jeex noonu la tàmbalee am beneen ordre alphabétique boo xam ne nag dafa commencé a ba ta sa mooy abatasa te nee na la ordre alphabétique boobu de abatasa de moom lañu fas yéene jàngale ijji te yàlla tax. bu ñëwee mu ne la alif al alifu alif baa al baau baa taa at taau taa saa asaau saa jiim aljiimu jiim xaa alxaau xaa xaa alxaau xaa daal addaalu daal zaal azzaalu zaal raa arraau raa. kon loolu moo nekkoon cours tey bi léegi boo ñëwee ci résumé bi ndax waxoon na la ci commencement bi ne la arab am na ñaari ordre alphabétique waaye ñun abatasa bi lañuy jël te yi ñu njëkk a jàngale boo xoolee moo tàmbalee a ba ta sa jiim xa xa da za ra kon fukki araf yooyu lañuy jël muy suñu leçon tey bi nga xam ni kon mën ngeen ko toppaat bu baax a baax muy a ba ta sa jiim xa xa da za ra kon mën ngeen a bàyyi xel araf yooyu. wasalaamaaleykum te ngeen bàyyi ko vidéo yi ngir li nga xam ne moom lañuy defaat yi ci topp ngir di mën di ko jëf. merci.